magi kem tan ya barina jàngu ko mangiw asurun cahal fi ñu taxaw tey ñoo ngi taxaw ci jàkkay Njóobeen di daare Tawfihul Hadi daare Njaay Jóob jàngu ko mangiw asurun caharfu ya yonen nee na la bés bu mujj ba daara ji day mi ngi tàmbale woon ci fii ci Njóobeen waaye ci kër gi la tàmbale woon mooy histoire daara ji ñu ngi tàmbale woon nag ci juróomi nit lañ tàmbale woon indi fi benn sëriñ bu ñuy wax sëriñ Jili Mbàkke moo tàmbale woon daara ji nag ay histoire mu dem a dem ba ëppi loxo ci biir kër ga ñu yóbbu ko fële ca Njaañeen ak Njóobeen ñu dem ba foofu tamit mu ëpp fa ay loxo nit ña bari ñu indi ko fii nga xam ne fi la école sëriñ Maxtaar Bintaloo bi nekkoon xam ne sëriñ Samba Tall moo fi nekkoon ñu toxal ko fi mooy sa kër sa janna ja li war a dajaloo bi daara Tawfihul Hadi moom la yàlla defal tawféex mu dox nii ba nga xam ne am na beneen rak bu ñu du beneen daara Tawfihul Hadi bu ñu war a ubbi boo xam ne ci daara ji la soqi ko ñu war koo ubbi ca quartier Daaru Salaam fële ca ñoom rek ci biir quartier bu ñuy wax quartier Daaru Salaam ñi ci wàcc alxuraan toll na ci fanweer ak yu teg ñi nga xam ne mokkal nañ fi alxuraan tari ko tari bu leer nga xam ne waa Njaañ ku ñuy wax Serigne Khadim Gueye ñoom ak Serigne Mor Dia ñoom ñoo ñëwoon teel leen bañ jox leen seeni shahada juróomi nit lañu am na ñeneen tamit ñu fi mokkal ñoo xam ne avant ñu leen ñu teel ñu tari dañoo génnoon fi ñu toll nañ ci juróom yoo xam ne dañoo war a mokkal nañ ba war nañoo woo ci année bi waa Njaañ ñu ñëwaat teel leen téere bi bawul dara jàngu ko xam dara incha allah taala ñu dem foofu nag fa ñu ubbee ca rakku daara ji jàng fa ay kaamira alquran wàcc jàng fa ay xasida dafa ay salatu ala nabi ñaan yàlla nag daara jooju yàlla dafa na fa tawfiq ñu nag moom ba kawsara qur'aan gi kem tan ya barina jàngu ko mangiw asurun caharfu ya réew mu bëgg raw day taamu téere bi yar si ay ndawam ñu gubal ko ndam réew mu bëgg raw day taamu téere bi yar ci ay ndawam ngir ñu gubal ko ndam qur'aan gi kem tan ya barina jàngu ko mangiw asurun caharfu ya réew mi jàngi leen Qur'an bi fanku leen aayam yi wattu leen ëllëg mu rambu leen réew mi jàngi leen bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaam ala asrafil mursalin sayyidina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi waa naar ñoom rek seen mbokkum taalibe Njaay Jóob moo leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nuyoo bi nag dañu koy jël teg ko ci sunu imam sunu sëriñ sunu wasila sëriñ Modou Lo ibnu maam Cerno Lo moom mi nga xam ne teewal na fi sëriñ Fallu teewal fi maam Cerno teewal fi mboolem borom xam-xam yi teewal fi mboolem olama yi teewal fi mboolem waa naar ñoom rek nuyoo bi dañ koy jël teg ko ci moom mu ànd ak Oustaz Samba Tall ak Serigne Modou Diop ak mboolem Serigne si nga xam ne ñu ngi fi ak sama baay yi fi nekk ñu ràññee ci sunu baay Morlo ñoom ñëpp rek bàyyi Sadda Dia ñoom imam ñëpp rek mboolem naar ñoom rek ñoo ngi leen di nuyu Serigne Dembaloo ñoom ñëpp daal ñu ngi fi kaddu gi nag kaddu cant la te kaddu gi nag dañuy wax rek ci kaddu Serigne Sidi Diaw mi nga xam ne
jataay bi moo ko waral mooy jëwriñu Daaru Salaam lépp mooma ci gannaawam lañu topp ci kàddoom la ñuy waxe kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te xam ne li waral bés bi rek lañ leen bëgg a wax lan moo waral bés bi daare Tawfihul Hadi bi ñu sosoon ci njóobeen mooy dox ba agsi fii am rak ñu tudde yaat ko daare Tawfihul Hadi fii ci Daaru Salaam tey nag wàcce nañ fi ab lim bi nag mi ngi toll ci fukki kaamil ak benn kooku lim la nu ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala liñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu su ko nangoo mu xëpp ko ci mboolem naar ñoom rek ak ci mboolem julli ak ci mboolem kawnu bi lépp luñ doon ragal yàlla na ko ci yàlla daq lépp lu ñu soxla woon di ko xëcc yàlla na ko yàlla xëccal tegal ko ci sunu kanam tanu yàgg fi lool te wér ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbir mi nag sunu xol dafa sedd metti na ci nun ndax dañ ci rendre hommage sunu doom soxna Thiané Lo di doom ci Baye Patou Lo mi nga xam ne du ñu jub ci ne mu bokk da ci ñu sañ ci daara ji ay doomam ñoo jëkk jóge feneen ñëw dugg ci te boobu léegi ay doomam ci nekk yàlla wàccee coobare ci soxna Thiané Lo noo ngi koy ñaanal am njàngam mu àggalee ci ko ca Firdawsi ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noo ko doon rendre hommage fukki kaamil ak benn yi di jagleel nañ ko ay waajuram tamit yàlla na leen fi yàlla yàggal na kenn ku ne teewlu comme ni ko sëñ Modou daa waxe ñu wàcceelaat ko kaamilu alquran moom soxna Thiané Lo fatiha salatu ala nabi ñetti xul wallahu ahad tëje ko salatu ala nabi ñu ñaanal soxna Thiané Lo moom ndax heure bi mu demee metti na lool waaye yàlla moom bu soxlaa kenn mun caa wax dara waaye nañu ñaanal ay waajuram ñu yàgg bi te yàlla wóotal leen leneen buñ ci génne ca loola ñu jox sëriñ Modou mu jàng xatma bi moom nag duñu ko wax dara dañu koy bàyyee ak yàlla man moom sama cant ci moom laa koy tàmbalee jaarale ko ci oustaz Samba Tall jaarale ko ci mboolem waa Ñomre ndax man mii di wax ak yéen mënuma dara xawma jànguma yéen borom xam-xam yi yéenay ahlullahi xasa yéen la fi yàlla teg yéenay al ulama warasatul anbiya yéen a war a wax man ab taaliba la ab dongalaa rek buy napp na bi bëgg alxuraan sopp alxuraan fas yéene liggéeyal alxuraan ci li des sama dund loola tax ñu dos daara ji la ko waral ci sëriñ Amidou Lo ba ma ko waxee dama ne ko li des ci sama dund di dama bëggoon a samp daara mu ne ma daara joojee ngay samp ca Ñomre mook sama daara ji ci ki la ñooyam ndax man mii la waroon kon man nga ko sampal demal lépp dana baax boobu ba léegi rek noo ci sant yàlla lu mat fanweeri nit yu teg wàcc nañ fi alquran juróom ñetti nit mokkal nañ fi alquran juróomi ya tari nañ ba jox leen seen shahada ñeent yi ci des incha allah feeg ñaari weer ñetti weer daañu tari te nañuy taree mooy la ma leen waxoon rek képp ku jàngal ci daare Tawfihul Hadi bu tare ba jotee da ngay féete ne dañuy woo ñoo xam ne mosu ñoo xam élève ba ñoo ñu tàmbali baqara ba naasi suñ ci wa amee benn fot wala ñaari fot day delluwaat jàngi ñi fi tari woon barki démb yàggul rek juróom lañ kenn moo ci am benn fot dafa jaawale ñu jox leen seen i shahada te waa Njaañ ñoo ci Serigne Khadim Gueye mi nga xam ne moo jóge woon Njaañ te ñu teewoon ko ci affaire alxuraan boobu moo leen doon teel ñëpp xam nañ ko ci alxuraan kon programme mu Tawfihul Hadi ngoog liggéeyal yàlla na nga ko tàmbalee woon ci juróomi nit ci kër alxaaji Njugo Jóob di suru baay
mu ëppi loxo ñu dem ca diggante Njaañe ak Njóobeen ba ñu demee ba oustaz Samba Tall mi nga xam ne liggéey bu mag bu mu liggéey ci ñoom rek tuxal na jëmmam yóbbu am université fële jàkkay Njóobeen lam fa bàyyi woon moom lañ jëlaat nekk ca ba yàlla def yàlla jox na leen lii tamit ñu fas yéene lële day continuer bii ñu tàmbali ko kon nag noo ngi sakku ci yéen ñëpp rek ngeen ñaanal waa ñoom rek nun nag daare alxuraan rek moo nu yitteel la ma waxoon Samba Tall da ngay taal fële ca sow ma taal ci penku ñu dajee loolu noo nga ci ba may tàmbali sëriñ Modou mii oustaz Modou mii di daare Biram Mbaj liggéey bu mu liggéey ci ñoom rek bu ma agsee fii ci moom la jàpp na ci daara ji sonn na ci lool ba barki démb la dawal motoom dama ko fekk ci daara ji ma koy surveiller loolu lu yéeme la yàlla na ko yàlla fay te kat dëkku fi dafa ñëw di jihaad fi sabilillah kon dañu koy ñaanal moom yàlla fay ko ndax bu ñëpp defoon ne moom ñoom rek dox man la ma waxoon nañ fexe ba penc mu ne daare alxuraan dafa takk nataal yi jógaat penc mu ne mën naa am daare alxuraan xale yi ñetti kër yu ne mën naa am daara Cheikh Diagne mii di sunu soppe nga xam ne ay dongam ak i doomu wàññee ci man la doon jànge barki démbaloo bi daara sosut daara dafa fàttali daara ndax ay maamam ci daara lañ nekkoon kon ñoom rek boo xoolee ñëpp ñoo xam dañoo yënguyaat ci daara dañoo dekkalaat seen daara yi maam kenn daanaka sosu fi kon nag wax jaa ngi bëgg na kii dama doon fàttali rek ak di wane sama mbégte di sant ñëpp di sant waa Daaru Salaam ñi ma jàppale di sant mboolem ku jàpp ci alxuraan ñu jox nag sëñ Modou mu jàngal loo xam ne su sëñ Modou noppee Samba Tall sëñ Modou dana jàjji ci am njàng ak jàngale ak nuñ koy defee Samba Tall bu noppee tam dana jàjji ci liggéey bi ci tarbiyal ci la nekk mu noppee oustaz Modou dañuy jël kaddu ñi nga xam ne dañ fee wàcc tey ñu jox leen ay lijaasa ñu tari alxuraan juróom-ñaari nit yi wàccoon ci gannaaw tamit ñu jox leen ay lijaasa suñu noppee nag mbooleen ñi fi wàcc ñeent ñi fi wàcc ñëpp togg nañ ay xeewal indi ko ma nga fee ñu xeewaloo ko man fii ne bés bi defuma ci dara Pablo di doomu Kabañaasa ca France lépp loo xam ne miskit laa ki tàngal moo ko jën te yóbbu ma ko Sini Jaw moo def lépp man defuma ci dara lu dul xanaa bari wax bi nga ŋàbb micro kon nag maa ngi jéggalu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ayam yi wattu leen ëllëg mu rambu leen Qur'aan mi kenn daan yabaar na jàng ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi mbokk yi fi teew asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara waaye di leen ndokkeel it yéen ñëpp ci bis bu am solo bi ndax liñ ciy def solo si mu am kon ñu ngi leen ciy ndokkeel lu baree bari waaye di ci jagleel ak ndokkeel it mbokk yi nga xam ne ñoo ko taxawal muy lu am solo wax dëgg yokkute la ak yokkute la kon ñu ngi ci sant bu baax te it wax dëgg yàlla yokkute goo xam ne daanaka ñi yëngatu ci wàll gi ñëpp ngeen fa féete wala boog ngeen ko defal kon ñoo ñëpp amel nañ leen njukkalal amel nañ leen ak ndokkeele ci taxawaay bi kon ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala rek waaw xam naa sax nag fekk nit ci am mbiram nga ko cee ñaanal ak yooyu loolu kenn xamul lu muy nuru ndax lii moom yëfi yàlla la wala boog yëfi yàlla la war a doon waaw kon ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala rek mu teg ci loxoom
li ci des moom ak kii lay doon ak soññe rek lay doon ci mboolem ñi nga xam ne ñoo seq daara. boo waxee loolu nag waxuma sëriñ daara yi kese wala donga yi kese wala bàyyi yi kese waaye da nga gis na ñoom ñett ñooy ñëpp ñooy waa daara mooy waajur wi ak donga bi ak it sëriñ daara bi ñett ñooy ñoo seq daara kenn ku ci manqué doon waxi daara kon ñoom ñooy waa daara ñu leen di soññ rek ci taxawaay yu mel nii lu dul alquran moo la gën lu dul alquran moo la gën te ñu ngi wax sax ci xadis bi siiw naan ñi gën ci nit ñi wala boog ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. ñenn ci déggkat yi wala ci xeltukat yi nee naan ki gën ci nit ñi lan wax ki gën ci nit ñi boo tegee nit ñi rek bala nga cee def dara wala ngay andi benn faram-fàccee ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran pare di ko jàngale. am na ñu dégg noonu am na ñu ne déedéet mboolem ñi nga xam ne dañuy xëy di yëngatu ci mbir boo boolee xëy yooyu yëpp ka cay xëy ci alquran moo ca gën. am na ñu dégg noonu waaye lu ñu ci mën a doon da nga gis na rek ngëneel li moom day daal delluwaat rek ci alquran ji. kon am na solo wàll gu tax nga jóg wala wàll gu tax xadis bi jóg ci ñaari déggin yooyu ba tey da ngay gis ne am na solo waaw. ki gën ci nit ñi wala ki ñi xëy ñëpp ka ca gën la muy xëy loolu lu mu mën a doon rek baax na waaw. kon ak soññee la goo xam ne dana delluwaat ci ñett ñooy ma wax ne ñoo seq daara te it ñooy tax daara taxaw te mooy waajur yi ñu tàmbalee foofu waajur yi ñu leen soññaat rek ci ñu bàyyiwaat xel njàng mu alquran mii dañ ko bàyyiwaat xel tuutiwut bi ci gën a ñàkk solo ci ay njariñam rek ci misaal mbooleem seen sëriñ yu baax yi ngeen di sukkal ak raamal ci lii fii lañ ko jaare waaw te da ngeen neey seen sëriñ yi da ngeen leen topp ngir di roy ci ñoom waaw di ci wër ci ñoom yàlla subhanahu wa taala te ñoom fii leen jaare ba taxawaay boobu moo ci gën a ñàkk solo nag moo ci gën a ñàkk solo. kon loolu rek yoroon na ngeen bàyyi xel ne ndekete yoo alquran ji wala sax na sëriñ soo su def ba mel nan mel war ngeen ko mën a fàggul seen doom yi lu mën a nekk la ndax ci alquran rek lañ ko jaaree. loolu rek doyoon na waajur yu góorgóorlu ci alquranul karim waaye di leen soññit ci ñu dimbali xale yi bàyyi leen dem jàngi alquranul karim. kenn waxul nag dañuy jàng nangam wala xam-xam sàngam bàyyi bee waxuñu loolu waaye ku ci mën di jàng daal commencé ci alquranul karim lu am solo la te noonu la ab jullit di ko defee. kon nan bàyyi xale yi ñu dem ci daara yi te buñ demee ci daara yeet nan leen fa bàyyi ñi toog fa ba lan war a yóbbulu ci wàllu xam-xam ñu yóbbulu ko fa. waaye comme ni koy faral di waxee rek daanaka daara yëpp da ngay gis na rek ci jàngale alxuraan ak lan mën a yem maanaam yàq gi rek te wax nañ ba tey ne yàq gi mokkal ko baax na lool yaa tane fuuf ka ko defut waaye nag daa doyut ndax aw làkku jàmbur la du sunu làkk ñun tuur yi du sunu làkku jàmbur la. làkku jàmbur nag boo bëggee xam la muy tekki faaw nga jàng ko. kon ñuy bàyyi xale yi ku ci mokkal te alquranul karim nan ko bàyyi nàmpatal ko ci wàll googu maanaam fexe ba mu dégg làkk wi daa yomb nag dafa nekkul lu ñuy fortaatu moo tax fi ne làkk yu bëree bëri ñu ngi koy fortaatu ji di dox seeni soxla waaye ba mu des làkku arab bi fortaatu ko ba am ci lu leer nañ moom yëmut jàng rek. kon ñu bàyyi xale yi bu mokkal te alquran ne leen di bàyyi ñuy yokk xam-xam bi rawatina xam-xam bi xam-xamu diine bi nag xam-xamu diine bi boo mokkal alquran karim ba pare fexe ba xam li nekk ci biir waaye xam-xam bi ci la moo ci ëpp solo sax nag lu mu gàtt nga bàyyi xale yi ba mu xam furuudu ayn ma am farata jëm moom yi nga xam ne keneen mënu ko ci taxawu ku dul moom te buñ fàtte loolu nag am na ci ay farata yoo xam ne du sa sëriñ du say waajur du sa xarit du sa mbokk kenn mënu la ci taxawu yaa koy taxawal sa bopp yaa mën a béy boo ko deful nag loolu ci dikkal ëllëg yow la loolu mooy farata jëmm yi
kon ñu bàyyi xel loolu bàyyi xale yi ñu jàngi alquran nan dugg ci daara yi buñ demee ci daara yi ba mokkal alquran karim nan leen bàyyi ci daara ji bu fekkee ne daara ji am na programme bu mel noonu daan ci ñëwaat sax nag bu accès ci pàcc bi nga xam ne moom lañ jëgle daara ji ñu bàyyi leen fa ba fekkee am nañ programme bu amul programme nag dafay yàlla na nga génne leen te bañ cee andi benn masla sa doom amul waroo ci am masla nit ki waru ci am masla ndax buñ la koy laaj fan la koy laaj yow doo nga fay nekk comme yow doo nga fay nekk nag man danaa taxaw sama taxawaayu bopp boo xam ne bu may laaj tontu la dana mën a jub wala waaye di masla jël sa doom bàyyi ko ci daara la comme alxuraan ki la daara ji la woo def na alxuraan lay jàngale bu jàngale alxuraan bare bu yàlla dogalee ma am beneen programme boo xam ne moo méngoog na xale bi war a jaar bàyyi ko fa mu continuer bu fekkente ne méngoowul nag bu ci am masla génneel wuti lu mel noonu kon loolu ak soññee la rek ci waajur yi nan ci góorgóorlu taxawaat ci bàyyiwaat xale yi waaw ñaareelu pàcc yi mooy sëriñu daara yi soññee boobu ci ñoom la jëm waxuma dara bu du woon dara sax xale yi ko gis ni jamono ji ni muy soppar ñi ko moo xam dafa sedd day gis day metti lool ci ñoom wala mu tàng mu metti lool ci ñoom waxtu wu ne lañuy jóg di dem ci daara yi sëriñu daara yi kon loolu war na ko waajal te bàyyi xel loolu na ko bàyyi xel xam ne xale yi coono bu réerée lañ lay daj ci jàng si gi waaye it waajur yi coono bu rëy lañuy daj ci jàng ci fayum njàng coono bu rëy lañ ci daj boo bàyyi xel ñaari yooyu da nga xoolaat saw doxalin yow sëriñu daara bi te bu nee sëriñu daara sax nag moom daa woyefut dafa woyefut fii nii rek ngay jël kenn na ko sëriñ daara waaw kuy yëngatu ci alxuraan nga ko sëriñ daara wax dëgg yàlla fekk booba sëriñ daara gi maa ngi des na de sëriñ daara ci bu njëkkoon wax na ko ba tey mooy bu dee ci làkku arab alfaqih leer ñoon alfuqaha mooy sëriñu daara yi waaw loolu mooy lan mooy koo xam ne dafa dégg diine nag alquran ci la ak xam-xamu diine bi mën a wax sànq nii kon sëriñ daara bi pour mu matale charte yi nga xam ne moo tax ñu ne ko sëriñ daara tamuy dëgg xaw naa jafe kon daa war a fexe ba nekk sëriñ daara jeet nekk daara waaw bu nee daara yombut turu wi ab barab mën naa nekk barab waaye ñu dem ba turu daara dëggu ci moom loolu yombut turu daara dëggu ci moom lu tax koo yomb ndax daara moom comme li koy waxee rek am masala waru faa dugg di génnaat moo xam ci alquran la aju ak alquran ni mu yaatoo ay xam-xam nga xam ne maam mokkal yax gi moo gën a néew sax ci ulumul quran di dafa bari masala bu aju ci loolu waru faa dugg di génnaat nekk noonu bu fekkee dafa aju ci wàllug diine warta dugg di génnaat te kenn tontuwu ko nekk noonu bu aju ci wàllu làkku arab it noonu ndax ci arab la ñuy yëngu kon warta dugg di génnaat kon nga gis ne kon daara moom nga tudd ko ab barab bu ñuy jàng alquran mu lekk lu wér ci moom tax koo yomb waaye ñuy soññ foofu rek sëriñu daara yi ñu gën a góorgóorlu ci loolu fexe ba ku na ci barab bu ne daara la rek mu nekk lu dëggu ci moom nga xam ne ku ne dana ko mën a waat loolu am na ci solo bàyyi xel xale yeet bàyyi xel it waajur yi fay xam ne li ñuy fay doonte néew nañ sax amu solo sax nag wax dëgg yàlla fay gi moom ëppoo na sax di tudd wala ñëw wut beneen tur boo xam ne dañ koy tuddee lu dul ak fay xaw ma nu koy war a tudde noonu xam naa daal baat buy tegtal lu ñàkk solo daal buñ koy wër nan wër baat bu mel noonu bu ko defee tudde ko loolu ñuy tuddee ak pay ci wàllu njàng mi waaye it war nañoo dimbali xale yeet ndax coono yu baree bari yoo xam ne ñu ngi koy jàngoonteel pour xam gën a góorgóorlu fexe ba xale yi di sawara toog ci jàngukaay yi bu fekkee ne am na fu ñu àggalee ñu fay àggalee loolu am na solo lool ak soññee la goo xam ne dafa jëmoon ci daara yi ñu gën a góorgóorlu ci doxaleen yi fii ñoom rek yi boo ko seetloo man li ma ci teewlu rek nii fii nii mi ngi ci fukki daara muy lu doy waar loo xam ne ndax danañ ko fekkee ñun ñëpp yàlla nañ ko fekkee waaye fa mu jëm moom xamuñu ko moom fa mu jëm ak ñun xamuñu ko ñu wax ko ca te dund waaye fa mu jëm ak ñun xamuñu ko kon nan ko xoolaat
mën naa nekk nag mën na nekk fukki daara ba téeméeri daara sax waaye nan góorgóorlu fexe ba muy wuyoo tur wi loolu moo ci am solo képp koo xam ne yaa nga ci daara nan maa sawaat ñun ñëpp yeesalaat yéene yi la tax ñu samp daara jooju am na solo lool ndax innamal a'malu bin niyaat la ñuy wax ma am waaw jëf ji dañ ci bàyyi xel yéene ji waaw yéene ji nu mu mel wala fu mu féete rek foofu la ñuy féete la jëf ji waaye yéene ji nu mu tolleet foofu noonu la ñuy tolle la jëf ji lu am solo mën naa bàyyi xel kon daara yi bari na nan yeesalaat yéene yi buñ paree ñu jéem a doxaat nag ci li nga xam ne mooy tax daara yi wuyoo seeni tur fi ne nii ñu wax ko ñu bañ koo wax daara yi wuyoo gun seeni tur yi moom lam yantabiq alayha maam tur yi moom ne maam kiyagul moom maam daara yi wuyoogun ko moom la bëgg a wax te ci yéen ma seetlu man daara yi wuyoogun seeni tur kon nañ ci góorgóorlu na nekk téeméer daara waaye lu ci mën doon rek nan liggéey ci daara yi moom wuyoo seeni tur kon ab soññee la boo xam ne dafa jëmoon ci sëriñu daara yi ñu bañ koo jàppee rek tur yi comme nu koy wooyee sax noonu maam daara yi al bas nasa li ñuy wax bas nasa nga xam ne intérêt maam waaw ab bitig rek bitig nga xam ne ab bitig rek nga koy jàppee nga xam ne maam comme commerce bi ni mu mel rek ni mu xaw a tasaaroo ni nga xam ne ku amul lu mu def rek daal dem ubbi as pukusam commencé di jaayee ko jënd waaw finalement da ngay dem ba ku doo gisati kuy jënd nekk noonu daara yi foofu la jëm ak ñun yàlla bu fa àgg nag wax dëgg yàlla yéen a ji mooy yàlla bu fa daara yi àgg waaye foofu la jëm nag day mel ne ku wër lu mu def amu ko rek daal na xaaral ma ubbi daara waaw bu yàggee nag ñooy suñ daara yi def noonu ñoom mën nañ cee bénéfice waaye ñi ci dee ñooy waajuri xale yi ak xale yi waaw ñooy nekk victime yi moom te loolu nag jaaruwul nag kenn waru koo seetaan kon nañ ci góorgóorlu bu baax suñ daara yi góorgóorlu leen ci daara yi bu baax mu gën a taxawaat ngeen yeesalaat yéene yi awalan bu ngeen paree ngeen jéem a dox ci lay tax daara yi wuyoo seeni tur te waxoon naa ko sànq daara moom masala diine waru faa dugg di génnaat nag lu mu foor ak lu mu tuuti loolu foofu laa yem ci soññe sëriñu daara yi nañ ci góorgóorlu ndax nag am na loo xam ne dafa nuru wala boog àq la sax nag àq la te li ñuy wax xiyaana doon sax baat bi xaw naa diis lay xaw a nuru ubbi nga sabarab ne damay jàngale alquranul karim leen loo fa def lu jàngale alquranul karim yaa ngi wor ndax ci adresse boobu ci la nit ñi wuysee kon loo fa def lu dul jàngale alquranul karim yaa ngi wor kon nañ ci góorgóorlu bu baax bu xale yi ñëwatee ne leen jàngal bu wér ba ñëpp xam ne ñi ngi jàngale xale bu ci xamu dara nag waaw day am ndax tey sax dañuy wax ne ku mën a jàngale amut jàngkat bu mën a jàngale amut lan wax xale jàngkat bu mën a jàng moo am fekkoon ne jàngkat bu mën a jàngale daa am doo fekk moos benn classe ñenn ñi wàcc wala ñenn ñu dalandoo ñenn ñi wàcc ñes mënuñoo wàcc wala ñenn ñi mokkal ñes mënuñoo mokkal bu jàngkat ba aayoon fekkoon ne aay ga ci jàngkat bi la ngay xool kon classe ba ñëppay mokkal waaye la ngay gis na loolu demewu noonu nag kon ku mën a jàng am ku mën a jàng moo am nan bàyyi xel loolu ñu jam foofu rek bala ñoo guddal ñetteelu pàcc yi mooy xale yi nga xam ne ñoo war a jàng te bu dul ñoom nag jàngukaay du am wala boog li ñuy wax daara mënut a am xale yooyoot ñu leen di bàyyiloo xel ne jàng mi ngeen def nii dafa yombut jàng mi yombut dara yombu ci yombut te wàllu diine la nag te diine moom boo xasee dugg ci ay mbiram coono dikkal na la waaw ñu leen di dàgg rek ci ngeen gën a góorgóorlu coono bi ngeen di daj ci daara ji mu néew ko bari wala boog lu mu bari coono bi ci waroon a ëpp loolu lu ngeen ci daj rek waroon a ëpp loolu door nan la yandal nan la jàpp na sab nopp sonal nan la lu ma doon rek li nga waroon a séntu wala boog li waroon a ñëw moo ëpp waaw alxuraan ji ngeen jàng nii léegi la rek waaye bu yàggu tooñaay rek kenn talu ko woon waaw ko yéen dem ngeen ba tal ko bu ngeen jàngee ba wàcc daal delluwaat seen kër waajur ndànk añ ba suur ñëw jàng siwaat bu reer jotee ngeen reer bu ndekki jotee ngeen ndekki
loolu lu am solo la wax dëgg yàlla yéen météo yi sax amatul foofu booy xool wuute nag bu yàggutoo njaay rek te da ngeen gis sax ci biir dëkk bi sax amay seen morom yoo xam ne gën leen ndey gën leen bàyyi te yéen bokk ci lu ngeen di xëy ñoom bu njàngee ba wàcc yéen da ngeen dugg seen këri ndey seen këri bàyyi añ ba suur ñoom faw ñu yelwaan ko doo ko am coono yu mel noonu lañ doon daj ci alquran démb moo taxit ca la gënoon a barkeel nag waaw ñu wax ko te dund waaye ca la gënoon a barkeel kon góorgóorlu leen ci alquran ji coono bu leen ci teg du dara coono bu leen ci teg du dara gis nga càq yi wala chaîne or yi jigéen ñi tag gis ngeen ni mu rafete boo ko takkalee jigéen joo xam ne takku na gis nga ni muy rafete fu ne la jaar dañ ko jël def ko ci taal ruyal ko tëgg bi dóor na ko ko ne wëne waaye bu génnee ndaw su ko takk rek nga topp ci gannaawam ndax rafetaay noonu alxuraan ji noonu la mel góor leen ci même mburu mi ngeen di xëy di ndekkee rek foofu la jaar waaye léegi gis bu génnee ku romb rek xemeem bëgg a jën noonu la góor leen ci bu baax coono yi du dara yendal gën leen di yendal garaawut léegi mu jeex boo mokkalee mu jeex jàpp nopp bi garaawut du may wàññiwut dara la wàññiwut góorgóorlu leen ci ngeen toog ci daara yi ba mokkal alquran karim mokkal laa wax de waxuma wàcc ñu bari ñu ngi yàq seenam njàng ci wàcc naa rek wàcc doore de wàcc yomb na de wàcc fii ne buñ toog buñ xëy si teeloon xëy si fii rek jël koo xam ne fer ne ijra ñu jox ko nu tuuti ñu jox ko kaamil bi bu góorgóorlu balaa jant bee so mën naa wàcc mooy commencé fii rek àgg fee loolu dara mokkal gi leen wax daara pour mokkal moo ko tax a jóg nañ ci góorgóorlu bu baax na ngeen toog ci daara yi ba mokkal bu leen kenn jaayee leneen dafa mett nag ndax fii ngay toog léegi rek am sa benn moroom moo xam ne bàyyam jël na ko yóbbu Europe ngay bëgg a rey sa bopp sa bàyyi nekk fa rek nga bëgg a rey sa bopp yooyu bëgg a dem nga tax nga paraxi ba bàyyi fa alxuraan ji dem loolu du noonu da ngeen toog ma wërsëg tënk wut ci am njàng wala leneen ma ngaa toog jàng li nga bëgg a jàng lépp ba pare dab ñi la rawoon nag ndax tey xam loolu moom gisees na ko fi bari na ñoo xam ne ba seeni morom départ wuti xaalis ñoom doon départ doon jàngi waaye fii la nii ci jamono ji ñu toll nii tanewul leen ci dara ba pare ñu ëpp leen nag njàng ma kon bu leen yàkkamti góorgóorlu leen toog leen ba mokkal alquranul karim bu ngeen mokkal alquranul karim na ci xam-xam tege alquranul karim yi dong doyut mokkal gi dong doyut fii naa ci li ma ko seetloo sax nag mooy crise bi nga xam ne ñoom rek da koy dund ci wàllu xam-xam fii ne nii fii ne ëllëg la gën a garaaw donte nag daara yi tey la gën a bari jàngukaay gën a bari waaye fii ne ëllëg la gën a garaaw yàlla njuuy waaye ëllëg la gën a nar a garaaw ndaxte xale yi fii ne ñi ngi ci daara yi day wàcc kese lay def nag wàcc dong lay def te ku ne da nga jàpp sa bopp boroom xam-xam wàcc alxuraan nag yow jaakaar ne yow kenn rawatu la fekk boobu li nga dese kenn xamunum toll kañ koy xam da ngay dem ba ci kanam tuuti rek alxuraan yi nga xam day daa dem yoon moom ndax dañuy wax ne alxuraan dafa xaw a ntuuti dafa xaw a naqaree jàpp day wax comme kéwal rek kéwal gu nekk ci àll jam ko benn yoon taxu nga am ko da nga koy jamaat ko ba pare daal di song ko nag siiw ko noonu la nga ko jàppee crise boobu ma wax noonu maam ëllëg bay boo ngeen bàyyi xel nag yéen sëñ daara yi ngeen jéem ci liggéey nag ndax seen liggéey la nag ndax ci wàllu diine la te bu nee diine sëñ daara ba rek waaw loolu aju diine rek sëñ daara ba lañuy wax waaw boo ko matee baax na boo ko matul waaw nga xam ne matoo ko kon liggéey leen ci loolu daara yi bari na xale yaa ngi mokkal alxuraan ñeen ñaa ngi wàcc waaye kirisu ëllëgu ñoom rek ci wàllu diine man ëllëg laa ko gën a séntu fii ne sax am nañ xaw dañu am jàmm te fii ne kiris bu rëy la sax nag kiris bu rëy li ma ci seetlu rek ci kiris bi mooy la fii ñu nekk nii di barabu daara jàng alquranul karim wala boog jàng diine da nga gis ne boo comparé li fi nekk ci ab jàngukaay ak li fi nekk ci jàkka ji valeur bi da nga gis ne jàkka ji mu ëpp valeur te moo ne loolu ak safaan mooy da mel ne nga jël saret bi teg ko ci kanamu mbaam mi rek li daa am mooy da ngay jàng ba pare doo dugg ci biir jàkka ji waaye defar jàkka ba pare lu ko may ak njaxasar rek lay doon li jaare woon mooy xam naa nag xëy na dafa nekk yëf yi comme ni nga koy dundee biir ñoom rek dafa nekk yëfi kenn xëy na jàngukaay bi wala boog dafay nuroog yëfi kenn
jàkka ji nuroog yëfi mel na yëfi mbooloo la loolay nuru waaye lu ci ma wax dana war a bàyyi xel ne yëfi yàlla la dana war a jàpp bu ko defee ñu liggéey daara ji ba pare ba daara ji taxaw ba xale yi jàng xale yi ci jàng nii ñu gaaw former leen ba bu duggee ci biir jàkka ji man fay def lu jag lu ko may ak am njaxas lay doon jàkka ji lañ fay kenn làmbatuwul la fay def wala entraînement dong déedéet waaye xam-xam lañ fa war a duggee waaw boo xamul dara boo duggee ci jàkka ji daanaka doo fi def lu xam kon dangay gis ne kon ba tey ci crise yi da ngay gis ne barab bii rek mën nañu ko woon jàkka ji li mu doon àggu sax waaye da nga gis ne valeur bi nag moo ëpp valeur lii fi nar des ci ab jàngukaay nag ñu xool ko ñu wax ko te dund kon nañ ko bàyyi xel xale yi góorgóorlu leen coono yi du dara ba tey waxoon naa ko ci mag ñi seen sëriñ si ngeen gis nii seen waajur dina yóbbu ñuy jébalu ci ñoom wala ñaan ñooy sama sëriñu bàyyi fii lañ jaar te sax ñoom ñoo leen gën a mettale ñoom dañ daa yalwaan lekk yot du lekk rakkal ji lan daa lekk ñu bare boo ko masa am da ngay doo ko gëme cox bii boo ko masa am doo ko gëme même net garabi tubaab yii nii boo ko masa am maam boo xëyee suba nii war a dem tool ba pare te ndekki amut dañ koy njëkkante bu ruutee dañ koy njëkkante bu àggee da ngay ramasser yu bari yow nga xam ne ñi tardé day ñëw donc ngay xam nañ ko maanaam li wax bay na nga xam da ngay damm benn wala nga jël benn doot jox leen ñoom ñi séddoo pour rek bëgg a am lu def seen biir fee ne do tubaab bi kooku xale boo ko lekkal woon fii nii mu ne da maa bëgg a rey te noonu la daa demee ak yeneen yoo xam ne daana dal ab donga wala donga daana ko jànkonteel de seen sëriñ su baax si ma lay wax ni foofu lañ jaar ba tax ñu am lin am tey nii kon bàyyi leen xel loolu toog ci daara ji beneen bi ci des dañ koy boole mbokk jullit yëpp ñu bàyyi xel xale yi nekk ci biir daara yi comme tey xew daara la war naa ko fi mën a wax yàgg naa ko bëgg a wax lool waaye dangay gis xew wane xew jàmbur la waaye xew yi moom xew daara la waaw sama xalifa yi bis bu jógee nga may wax dara mënoo ci dara xew daara la da ngay gis ne léeg-léeg jàngum kaamil bi xale yi buñ teewee buñ jàngee ba pare da ngay gis léeg-léeg ñu leen di traité noo xam ne wax dëgg yàlla yellut te léegi la rek waaye boo demee ci daara njàngaan yi ñoom dañuy former seen kuréel boo xam ne ñoom kuy jàngal alxuraan ñoom ñooy dem ay kaang la ñuy doon nekku ne xale yëpp ay dem nga xam ne boobaa daa tax sax ngay góorgóorlu bëgg a jàng ma gaaw mokkal pour bokk ci kaang yi dem di jàngi kaamil ndax dafa neexoon buñ demee bu fekkente ne dana yokk añ bi wala ñu yokk laax bi ñoom lañuy njëkk a jox te kat nag ñu koy def juumuñu dañuy yekk jox leen ñu lekk ba suur toppatoo leen bu baax bu fekkee ne ay barab la ñu teg leen barab yu baax bu añ bi jotee ñoom lañuy njëkk a yekkal wala boog ndab yu baax la leen jox bu di joxe xaalis bi ngeen di joxe day gis ne xale yi ndeysaan te njàng ma gën a baax wala na ci ëpp ñoom ñoo koy jàng waaye da gis bu ñuy joxe xaalis bi mag ñi ñooy ëppale te foo boo yaxee mag ñi ñoo gën a taq am njàng te gën a yeex ci la ñuy def loolu nag gis nga kon jaaruwut maa nga wax tey nag ndax maam xew daara la maam te daara laay waxal kon xale yooyu bu ñëwatee ci jàngukaay yooyu bàyyi li leen xel xam ne ni ñuy def nii lu am solo la te li lay defal dara gënu ko waaye da ngay gis ne xew yu mel nii lan fay financé la ca gën a néew ci njàngam alxuraan lay jëm ami woog da ngay gis maam si misaal maam ñu génne ab 1 million ne ci xew wi la jëm waaye da ngay gis ne booy xool ay 15000 10000 la ñuy jël rek fexe ba toj ko aw weccat jox ko ñu doon jàng kaamil ñoom ñu daal di ndeysaan ñu daal di yolleeku ndànk ami woog ñu daal di yolleeku ndànk daal di dem seen yoon ndeysaan ku ne ab téeméer léeg-léeg ku ne 100 francs bu dee xale yi te ñoo jàng lépp njàng mi lépp ñoo ko jàng te ñoo gën a baax la nag xale yi ñoo gën a baaxum njàng mag ñi de wala mag ñu bari bokk ngeen bàyyi xel loolu bu ngeen leen wootee fenn ñu jàng kaamil bàyyi leen xel ndax dañuy wax ne weexi nangam bàyyi wut donga daara bi ci daara yi day leen jox dara loolu ab kii la ab njàmbat la boo xam ne bëggoon naa ko wala seetlu woon naa ko ci ni ñuy jàng kaamil yi nañ bàyyi xel xale yi xale yi góorgóorlu leen jamono yi ngeen jàng ni ñu leen di metti dal day def nangam ak nangam jamono yooyu ci moom yow am na lu rëy loo xam ne yaa ngi koy fàggul sa waajur te yëgoo ko kan ci yéen moo bëgg waajuram rek dem sawara amut waaye fee dañuy wax ne xale bi bu demee ci daara ji bu waxee bismillahi rahmaani rahim ci saase rek yàlla da koy bindal aw këy na kii moom dootu dem sawara moom
du yam foofu waaye danaan waajuram du demat sawara ñooy déedéet waaye mu ne ki ko jàngalit du dem sawara. xool yu mel noonu yu am solo yooyu nga xam ne yéen koy taxawee ci dëkk bi di ci sawee ay jàngalekat di ci sawee seen i waajur rek jar na nekk ci daara ji boo ci xamul dara sax boo xëyee nekk ci rek. sëñ bi danaan wa xaysuma yu basmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. saa yu waxee bismillahi rahmaani rahim rek ci daara ji rek yàlla subhanahu wa taala musal na ay waajuram musal ko moom musal ko kiy jàngal ci sawara. loolu rek jar na nga bàyyi sa doom yow waajur wi ci biir daara ji bu xamul dara bàyyi ko ci biir daara ji rek bàyyi ko ci biir daara ji. kon yéen it góorgóor leen bu baax ci daara ji loolu ab jàmmat la boo xam ne maa ngi ko doon jox mbokk jullit ñëpp nan bàyyi xel xale yi jàng alquranu karim ndax dañuy wax ne ahlul qurani ahlullahi wa xaasatuhu la ñuy wax maam bu yàlla du wàccoon daal fii ci kaw suuf di wóor ñu muy féetal ñiy jàng alquran lay féetal kon ñooñu jege nañ yàlla lool ndax lan ndax dañuy jàng wax yàlla moo tax dañuy jàng wax yàlla moo tax ñu jege yàlla kon nañ leen bàyyi xel bu baax gën leen joxaat seen gëdd li nekk ay gone dong du dara. mag ñu baax ñii ngeen gis nii jaaroon nañ ci fii nii ku leen waxoon ne ñoom fii lay mujj duñ ko gëm kon xale yi ku lee ngi ci waaye leen gis maam ñuy jàng ñu la aywa aco yaakaar ne xale bi xamul dara nga ne gaaw yëkkati ko te aram sa ko xam na dara boo ko bàyyoon jox ko jukki bi mu tollool dana ko jàng kon na leen bàyyi xel war maa leen ndax li nekk ci ñoom bu du dara sax ndax li nekk ci ñoom rek waaw te li lu mel ni que ak tuutànk yàgg naa nax aw mag mboolem daara yi nga xam ne ñu ngi ci biir ñoom rek war nañoo andiwaat ak taxaw seetlu seen mbir nan xam ne ñoom seen biir duñu ay noon loolu nañ ko bàyyi xel ñoom nan xam ne ñoom seen biir duñu ay noon dafa am ñoom ñëpp dañoo war a àndandoo am keneen kuñ jàkkaar lool li jaadu mooy daara yi àndandoo seen biir takkatoo am kuñ jàkkaar lool loolu mooy yoon waaye ñoom seen biir waruñoo nekk ay lan ay noon waruñoo nekk ay noon waruñoo nekk ñuy yàqalante yu mel noonu xam naa dana yàlla sax nag dana yàlla ñoom seen biir ñu dox ci wàll googu fexe ba dëppoo ci nen man mënuma dégg ñu ne daara sàngam ci ñoom rek ak daara sàngam am nan wala bokk nañ ci rabita bi dem di jàppaloo ñeneen te ñoom seen biir jàppaloogun loolu man moo koo dégg man li jaaroon mooy da ngay wax ne bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk li jaaroon mooy ñoom seen biir ñu jàppaloo ba pare ñoom daara yi bi ma fiha al madaris al arabiya maam daara yi rek bu ne daara nan jël daara rek ñoom dana waroon jàppaloo ba pare nag ñu doon leen a dégg ca rabita bale waaye dégg leen ci rabita ba te amuñu fi moom loolu moom dara gënu ko nuru ak na ma yàlla baal ak naafeq kon war na noo delluwaat gannaaw ñoom takkatoo seen biir ñoo xam nu koy organiser nag ñu takkatoo seen biir ba pare door a wàll ci beneen kuréel nag loolu mooy li jaadu xëy na da ngeen ci liggéey góor jàpp leen ci bu baax ndaxte mbir mi yéen ak keneen la fii nii yéen ak ñeneen la dafa am ñaari njàngale yu fi nekk waaw ñaari njàngale moo fi nekk ataalim diini yi moo fi nekk ak ataalim al garbi yéene xool nag moo am kee rek moo war a doon seen noonu waaye yéen seen biir wóor leen nekk ay noonu jàppaloo waat leen gën a fexe wut ay pexe xam na lu bare des na ci liggéey bi wàllu ay formation yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa bokk ci liggéey bi te fi ne yàlla xam na ne maam jàngkaay yu bare amuñu ko waaw te loolu nag leneen la loolu leneen la lu mat a xóotal la xam naa xëy na fii barab bi du barabam ndax day mel ne kon ay yulli yenn mbóot yi waaye bés bu ndaje mu mel noonu amee du ñàkk maam ñu gën ci xóotal waaye noonu daal la war a demee yéen daa am keneen ku ngeen jàkkaar lool xam leen ko bu baax waaw ab kii nag ab kii nag ñu waroon nekk ab équipe nag ñuy dem ba ci biir ku ne marqué sa morom aka gàllankoor aka kajak yu mel noonu loolu yaakaar naa bu ngeen dem seen ahdaawiyat dana jafe kon ñu bàyyi xel loolu xam ne seen jubluwaay benn la ngeen fexe ba lëkkaloo pour àgg foofu te mooy former xale yi al muwatin al mu'min wa ma sax al muwatin as salih comme ni ko atarbiya al hadisa di ko waxee waaye al muwatin al mu'min
moom ngeen bëgg a former yéen te al mu'min kalimat al mu'min moo gën a daj nag gën a yaatu kon ngeen bàyyi xel bu baax di jégalu bu baax mbokk yi ci guddal gi waaye dafa fekk ne jotaay bi jotaayu daara la te yàgg nañ cee wax ci wàll gu mel noonu waaye ak kalaam ban koy waxee daawut jàll tey ji ñu profité ji ànd ci ay ñaxtu yoo xam ne daan ko ñaxtul rawatina li am aju ci wàllu xale yi na leen bàyyiwaat xel bu baax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu nuyoo ñëpp di leen ziare di ndokkeel daaray tawfiq ci sëriñu daara yi ak borom daara ji ak ñi fi jàngee parents yëpp ñu ngi nuyu imam ak imam yi fi teew yëpp di nuyu mboolem parents d'élèves yi nga xam ne ñoo fi nekk kàddu yi du bari ndax tabarakallah imam li mu wax dafa matale lépp ndax wax naag sëriñu daara yi wax naag donga daara yi wax naag parents d'élèves yi wax naag waa dëkk bi yëpp te li mu wax nun ñëpp la ko waxal boppam la ko waxal waaye nun ñëpp la ko waxal comme que côté boobu mat na nag xanaa kay wax de tubarkalla kenn ku nekk mën na cee jëriñoo ndax ab soññ bu matale la li ci gën a am solo rek moom mooy nun ñu góorgóorluwaat bu baax ndax ci kanam tuuti li mu wax dëkk bi kat ci kanam tuuti wax dëgg koo tasee muy dem da naan kii daara sàngam la jànge ndax fukki daara ak nàngam bu nekkee ci dëkk bi ñëpp war nañoo jàng waaye ci kanam tuuti itam nag kun fi gis mu yaree di ko wala mu mel neneen itam nag daaraa ko formé ba tax na li mu wax jàngat bu rëy la sëriñu daara yi ñii ci bëgg a jariñu daan ci jariñu parents d'élèves bi ka noona tabarkalla alquran dafay lu riche lu cher loo xam ne amuñu lu dul moom buñ ko sàgganee ba mu lamb ci suñuy loxo suñu pertement la waaye buñ ko fonkee itam mooy suñu valeur mooy suñu or mooy suñu lépp rawatina ñu jullit ñi mooy yar suñu doom moo mën a defar suñu jikko mooy lépp nag li mu wax nag daa matale duñ ci jaaraat di ci wax ndax jariñoo nañ ci imaam daa waroon a mujj a wax waaye bu jëkkee wax kenn duutu am lu muy wax xanaa di gën a soññ njaay rek di ko ñaanal tabarkalla képp koo xam ni sos na lu mel nii yàlla na yàlla def ca barke maa kaana lillaahi daama wattasala wa maa kaana li xayrillaahi in xataa wan fasal yàlla am na fulla ju tol noonu moom ba tax na kon parents d'élèves yet nag ñoom ñoo mën a jàppale nun jàngalekat yi nun ñu sos daara yi parents yi nu mën a jàppale imaam wax na ko ni njàngale mi lu sutante rek ca jalba la xale yi ñooy góorgóorlu rek résultat mën a feeñ waaye jàngale yomb na lool léeg-léeg ki jóg bay jàngale ji war naa mën a jàngal xale bi waaye nag am résultat bi moom bu ci parents yi jàpp rek du sotti te mooy am xam-xam akub yar bi nag daaray rek mënuñoo yar xale yi de ca parents yi jàppuñu ci fokk xale yi parents yi yar seen doom yi imaam waxtaan wi daa gudd sax waaye yar ba fa mu war a tàmbalee sax fu sori la ndax ki war a yaru ak xale bi jàng ak bi war a am xam-xam yépp moom ma nga ca jiwu wa waaye itam nag ki sàggan yarul doom bi itam defe ne daara ji rek ko yar itam day nax boppam daara ji kese mënut a bu ñëwee fii dañ leen di pini rek ñoom ñu nekk ci suñuy waaw nekk ci liñ leen di sant ba bañ fi jóge buñ génnee ci mbedd mii nag bu fekkee ku nu yar la fa lillahi alhamdu buñ ku nu yarul tam nag day xam ne dañ koo pini woon rek nag waaye fireeku na noonu lay nekk ci kër ga noonu lay nekk ci mbedd ma ba tax na tabaarkalla dëkk bi léegi daara yi bari na jàngukaay yi doon tawat yëpp bari na waaye nag des na résultat de kee di dem ci daara sàngam la génn de foofu la résultat ba nekk ni mu ko waxee nag mi ngi aju ci kaw ñi sos daara ndax sos daara itam ci programme la ti yow ki nga jël dugal nga ko fan nga ko génnee jëmale ak fan la génn jëm ñu fexe ba xale yi génn am xam-xam non seulement génn am xam-xam waaye génn am métier ndax xale itam da ngay profité ak moom ci at yeeg
ci njàng meeg ci lépp tabarkalla ba tax na li mu wax ci suñuy xel la nekkoon ci xelum sëñ Modou la nekkoon xelum ñëpp ndax ñëpp bokk lu ñuy xalaat ku yor daara ku nekk lii mu wax yaa ngi koy xalaat ndax responsabilité la ñi ngi sant ñëpp di gërëm di ñaan yàlla def tawfiix yàlla barkeel daara ji képp ku fi jàng yàlla def ci barke dafa xaw a naaj te imaam wax na lépp ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. maa ngi jégalu baax ci dikkaat gi waaye dafa am ab ñaxtu goo xam ne waxoon naa ko fi jamono bi fi teewee ci jamono jii di ci wàllu jàkka ji waxoon naa ko fi mu nekk wax boo xam ne boobu ba léegi wala ñaxtu boo xam ne day mel ne saafara wut ba léegi tey jii xawma ndax ñi ci ñim jëm ñi ngi fi teew wala déet waaye li ma ci xam daal mooy oustaz Samba Tall mii kenn la ci ñoom ci waa maire bi ñi nga xam ne ñoo yoro suñu dëkk bii di ñu ko lotiseel di ñu daggal kër yeeg barab yi nga xam ne barab yu mel nii la waxoon naa ko fii nag booba léegi saafara wut dégguma fi ab réserve boo xam ne mi ngi fi ba léegi nga xam ne day xam yu mel nii dégguma ko fi léegi nag amoon na fi waaye France yow nag yaa nga ca biir maire ba yaakaar naa sax yaa ngi ci biir commission bi nga xam ne moo yor wàllu diine ja xam nga kon loolu gën naa kéeti kon day mel ne kon bu ngeen ñuy dagalate suñu dëkk bii te nekk suñu dëkku maam ñu moom ko ñun ñëpp ñu bokk ba ñu koy dagalate ngir yàlla nañ ñu fi bàyyil ay espace yoo xam ne daan mën a samp ay jàkka yu méngoo barab ba xool jàkka ji ni ko bokke xoolal daara ji ni mu bokkoo fi ne borom daara ji moom gërëm na melokaan wi waaye lii du melokaanu daara war naa gën a baax lii doon na mën naa commencé waaye boo amoon espace bu méngoo moom doo bokkatu fii jàkka ji gis ngeen ko bokkee moom ndeysaan moom dañ ko bokk ne rek ca musa si mbedd ma xool lu mel noonu kon dimbalee ñu ngir yàlla ngeen ñuy daggal ay réserve di ñu ko fa bàyyeel bu ndoxee lu tolloog ñetti téeméeri kilomètre lu bon gën ngaa kii ñu fekk ba espace boo xam ne jàkka dama fa mën a am daara am fa wala jàngukaay yu diine loolu ab kii la doléance la boo xam ne dañ la koy yóbbanti rek baagee na ko jàllale ci at yi ñëw nag waaye lii weesu moom gis na ne moom lii moom wax dëgg yàlla ñu koy ñaxtu waxoon nañ ko fii saafara wut ba léegi man dégguma fi ab réserve fii ne ba léegi te bu ngeen ñi dagalal suñu dëkk bi léegi laa jóge fii ci gannaaw fii rek waaye da nga gis na fii man fa ma jógee nii lu tax ñaari téeméeri mètre yu ne ñaari téeméeri mètre laa bëgg a wax yu ne war naa am espace bu mel noonu dafa sampu jàkk kon dimbali leen ci loolu ngir yàlla dëkk bi ñoo ko bokk yéen équipe maire boobu moomu leen ko ñoo ko moom teg leen fi di leen natt la bu ñett la tadee ba ak si foofu bàyyi lu ñu ab espace boo xam ne dana fa mën a samp suñuy jàkka ak suñuy daara ak suñuy yeneen jàngukaay jàppale leen loolu incha allah loolaa doon ñaxtu ñu koy jégalu bu baax nag ci kàddu yi bu xawee tàng waaye lii daal mooy ñaxtu bi tey ñëpp ngoy xalaat waaleykum salaam wa rahmatullah tubaarkàlla de dëgg la de wallaahi li nga wax de ni mu nu mettee ak ni mu nu naqaree waaye nag daa mel ne déggoon nga ma fi may xeex ab réservé buñ doon dagg may yuuxu di wut wala boo demee dégg nga ma te dangaa ñëwul rek kon nga xam ni man fii laay dindi ko te xam naa ndomb gu ma am nga ko nag ndax conseil kat ëppul doole chef de village te chef de village nga imam nga xam lu ñuy def feede dañ lay woo nga ñëw da nga ma kaa bëgg a gàll waaye moom la ko ñëpp dégg ñaxtu bii nga wax nii moom buñ doon génn ci mbedd yi sax man sañ naa ko woote suuf bi fu ñuy dagg lu ñu dagg lu nekk war nañoo dagg waxuma la daara wala jàkka waaye sunu doom yi ëllëg dañuy màgg bëgg dispensaire bëgg ay marché bëgg leneen waaye ab dëkk ngay dagg doo bàyyi dëkk bu baax sax day dagg ay mbedd 30 mètres ngir ëllëg waaye wax dëgg yàlla loolu moom man fii laay waxee ci kaw de commission domaniale lañ amul commission domaniale mooy moo loo xam ni bala noo dagg suuf woo nit ñi woo conseil yi ni leen ñi ngi dagg loolu amuñu ko nag fii laa koy dindi ko moom ragaluma ci dara ci kanamu caméra laa nekk kon nga xam ne man seet naa ci. mbokki julliti asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dañuy sant yàlla bu baax si fekke gi ñu fekke si jotaay bii nga xam ni bu nu waxoon ni maanaam sanc nu fi dara waaye imaam moo fay sànni ay kàddu yu jëm si daara loolu rek jar naa daje fii ndax li mu wax lépp te am na sax lu mu bàyyi nag li mu wax lépp am na lu mu bàyyi loo xam ne xañ na bu lii saafaroo sax
mu jéem a saafara loola waaye loolu lépp ay kàddu yu njariñ la ay kàddu yuy jariñ daara la xam naa imaam ñiy jàngale ci daara yépp dana waroon a dajaloo ak seeni ndongo ak seeni parents des élèves nu ñaan la nga dénk nu kàddu yu mel noonu ba ñëpp déggandoo ko ginnaaw loolu dañuy rafetlu jotaay bi tey sant waa daara ji yëpp seen taxawaay bu am solo bi nu am ci xale yi rawatina seen coono ndax daara samp ko fii yombul képp ku ko jàppe li ngay gaa yi tudde boutique di nga dem ba ci biir xam ni ndekk yoroo bikit social nga yor waaw te xam nañ ci dara bu baax njaay mi wax dëgg yàlla jàmbaar la ci lool ndax it bi muy doog a départ wax na ma lim daan financé chaque mois loo xam ni xaalisu boppam la nga xam ni bu ko dajale woon ba léegi nii mën naa am kon fii muy sanc daara tey def na koy étage wala mu def koy terrasse ndax ku dem ba jël waruwaay jaay ko ngir dugal ko ci daara maanaam dugal ko ci jàngalekat yi nga xam ni ñooy nekk sa daara ja kon kooku yaakaar naa yéeneem ci daara mooy daara ja am résultat yu baax foofu duñ fi sori waaye ñoo ngi sant bu baax mbooleem ñi fi teew ci jotaay yi am solo yi imam fi mu waxe yépp boo xoolee ci daka dalee ci ñett ñi sekk daara diggante jàngalekatu daara ji waaw ak parents des élèves ak élèves yi ñoom ñépp ku ne sa mbubb war naa am xaaxaam yu ci sekki waat nag ndax ku ne rek am nga foo takk bu ko defee yooyu yëpp ñu gën see góorgóorlu bu baax wallaay li mu bëgg a wax lépp sax day ci daara wax ko li mu bëgg a wax ci lépp ci daara mënu koo wax ci benn jotaay bu mel nii bu ko defee ñu gën see bàyyi xel te gën see góorgóorlu bu baax ñun nag dañoo jox aw fooy rek pour ñu jottali ba ko defee nag ngeen déglu jotaay yi mel nii dafa laaj déglu tuuti dama naan lii rek moo yàq léegi jotaay moo yàq dëji moo yàq jotaay yi ngi jotaayu yu mel nii maanaam bu ñu séddalee mbiskit wala ñu séddale café mooy jotaay ba moom yàqu na boo xoolee dëj yépp lii ko yàq bu ñu jógee di jàng kaamil wala ñuy ñaanal way dawla ji ñu séddale mbiskit lépp jaxasoo te wallaahi fukki dërëm rek lay jar ndegam dina ko jar buñ ko dencoon nag ba pare lu neex mën nanoo séddale bu café amee meew ba si ay ganaar njaay boo ko defaree waa pare nag wi nga kii après tamit mu ñëw loolu lépp xaj na si waaye nag day fekk liñ fi andi jeex ba pare ba ko defee loolu tamit ngeen di ko bàyyi xel bu baax jotaay yi mel nii buñ si nekkatee bu imaam jëlee kàddu ñu déglu baax ndax waxam ji moo nuy jariñ waaye nekkul toogaay bi nuy toog fii rek si mbaar mi ba mii di jot moo nuy jariñ ba ko defee nag buñ dégluwul day andi ñaari perte bu njëkk mooy suñu liggéey yenu bàyyi ñëw toog fii commerçant bi waroon a commerce ji photographe bi waroon a photo wi ji jàngalekat bi waroon a jàngale ji ñoo ñëpp bàyyi loolu lépp ñëw toog fii li nu mën a jariñantee mooy ay kàddu yu nuy dégg kàddu yooyu nag sunu wax ju bari waruñu koo xañ waaw kada yi moom mooy ñu ni neexal pour ñu góorgóorlu commencé dalaatum jàng waaye ngóor ndam la de fëri yow rek yaa adamu fëri yow rek yaa fi góor ñoo taxaw de boo seetloo imaam daara yi tamit ñi ñëw di seet ci seeni doom ba xam ñoo ngi jàng wala déet buñ doon fukk la kenn moo siy góor ñi si def ñépp ay jigéen la waaw jigéen ñi ñoom boo xoolee jotaay bi rek da ngay xam ni ñooy lépp daara yi da ngay seen koo xam ne moom du fi nekk waaye day ñëw ba ñibbi
du taxaw sax daara ja doomam di xamul sax daara ja maanaam daara ja xamul sax doomam yan condition lay jànge loolu tamit nekkul luy encouragé sëriñub daara jigéen ñi daal ñoom ñooy léppi daara yi boo defee ngeen gën see góorgóorlu lu baax waaw soxna Yacine Diop waaw sëriñ Njool Gay Diop nga ñëw jox ko soxna Yacine Diop mii papaam moo ko jox benn yóbbante. Diop yal na la jig yal na mel ne ndoxum galaas kado bii ñu la jox yal na nga dund ba jox ko sa doom sa baay Njaay nag kenn mënu koo fay li nga def ci njóobeen yal na la jig yóbbit Diop kale Diop nag lim nu defal moom itam kenn mënu koo fay ngaye yow damaa jële la ngaye mi nga xay mooy ndayi daara ji xam nga ne fab sa doom def ci daara ba def ndayi daara dara doq ko ci addina bi ñoom rek li muy rëy xoolal kado bin ci am lii dara doq ko yàlla na leen yàlla defal jàmm defal ko bépp jullit ma dund ba muur ko te ñépp fekke ko bu fee gis topp di soxna Ndey Biram Lo sunu bàyyi Xalifa Jaañ moo koy jox kadoom aywa soxna Ndey Lo bàyyi Moor Jaañ moo koy jox kadoom waaw soxna Maane Jóob amul ko koy jox déedéet góor a koy jox jigéen xool leen fii waaw soxna Sooda Sëy na ñëw jox ko kadoom boo xam ni jàng na alxuraan ba wàcc ka wala mokkal ko bu ko ay waajuram jàppale rek fa mu bëgg a egg incha allahu mën na faa yegg ndax ay atam daanaka day doog a toll si njàng waaw bu defee ngeen bàyyi si xel bu baax jigéen ñeet bari nañu départ lool ñoo si man nag waaye gis nga ñii ñuy jàngandoo noonu la leen di mayendoo da ngay xëy rek ñu maye waa classe bi yëpp du leen bàyyi nu jàng loolu nag erreur mënu koo weesu jàngaloo xale ba mu toll fenn fi am fukki at ak juróom benn ngay xalaat kooka may ak kooka dénk loolu daal wóoratul xale boo xam ne gis ngeen ni avenir am mooy jàng bàyyi leen ko mu jàng xale boo xam ne avenir am mooy sëy bàyyi leen ko mu sëy loolu mooy liy jëmale mbir kanam waaye xale bi bu toll nii wàcc alxuraan nga xam ne ay atam demagul fenn buñ ko jàppalee fépp fu mu bëgg àgg sim jàng mën na fa àgg waa Njaay Jóob Ture waaw sëñ Demba ñëwal nga jox ko kadoom sëñ Ibra Jóob mos topp man gis moom liste bi defe gaa yi ay kii nan sëñ Ibra Jóob aramu sëñ Ahmed yaa koy jox kadoom waaw sëriñub daara nag bu joxee ndonga daara kadoom lu sedd xol la bu fee sëñ Ahmed nga jox ko kadoom waaw dafa mel ni kada yu ñu doon séddale jeex na bu fee ñu jox sëñ Njaay Jóob rek mu jël kàddu ndax it Njaay wax dëgg yàlla Njaay jàmbaar la am na bëgg-bëgg bi maanaam bëgg-bëgg bi moom moo ngi si moom yitte jeet moo ngi si moom li imaam doon tëje léegi maanaam kàddu yi imaam mujjee sànni mooy fexe ba daara yépp bañ a nekk ay noon li si Njaay dox kenn xamul li mu toll guddeeg bëccëg moo ngi doon taal otoom di dikk di wax si kàddu yooyu moo tax bi ko imaam sànnee rek man xam naa ni kàddu yi wax nañ ko sëriñi daara yépp waaye nag Njaay nañ ko sànnil bu ko fee moom it ñoo koy sant bu baax di ko gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah xanaa dañuy dellu siyaat rek ci kaddu cant gi ñu tàmbaliyaat ko kon ni ñu ko tàmbale woon rek ci sëriñ Modou imam ak oustaz Samba Tall ak oustaz Modou mi ak mboolem borom xam-xam yi fi nekk ak mboolem waa Daaru Salaam ak mboolem waa Ñomre te xam ne liggéey baa ngi nii ak Baye Njugaloo mee toog nga xam ne moom moo jëkk a nodd ci daara Tawfihul Hadi yi Baye Njugo mee seede la ci daara ji booba ay xar ñoo ak daara ji ñoo ànd mu metti lool sëriñ Jili Mbàkke ne moo alxuraan ji mënu ko jaxaseek ay xar ma ne ko fii ma toll lii rek la am
soo bëggee ñu liggéeyal yàlla dem ndax fii laa toll keroog ba fa nuuru daare ni jàngee ba noppi bàyyi njugaloo mais moo fa nodd ñu ngi ko téye ba léegi te booba metti woon na lool ndax daara li ma leen wax dañuy fekk fu saytaane nekk nga ne ko jógal dama fiy samp lu baax kooku du mën a yomb li sëñ Modou wax nii ci borom daara yi barki démb laa tooga moom di waxtaan ak moom mii nag wax jim doon wax li ci ëpp doole dañ ko koy delloo lu tax ñu ko koy delloo mooy imam ratib di sunu sëriñ am lu yàlla def ci moom ñu jiital ko li ñu koy ñaan nag na fexe ba sëriñu daara yépp dajee ñu toog waxtaan réeroowuñu dañoo waxtaanut sëriñ Modou mi dox na ci ba sonn Mouhamed mi dem nañ fi ba Sàmbaar di dox lu mel noonu waaye dañoo bëgg moom mi nga xam ne moo jiite daara sëriñ Maxtaar Naar Lo ñoom rek nga xam ne moo jiitu ci ñoom rek mu ñëw ak nun nu waxtaan te waxtaan moo ci des léegi dara des ci sëñ Modou li nga doon wax lépp loolu ci sa kaw lay delluyaat woonu nu toog waxtaan suñu waxtaanee daañu xam nu ñu doxale ci daara yi ndax man du ma sëriñu daara du ma jàngalekat ab wutkatu alal ab businessman rek la ab commerçant boo ma fekkee fee nga ma fekk may jaay samay ngar dama bëgg alxuraan di jëwriñu daara bokkuma ca wala nga may fekk fee gaara su bés bu ne waaye yow mii liñ fi def yow lañ koy defal daara yu fi ubbi yow lañ ko ubbil ndax am na jamono ñu yërëm la bés bu ne kaamil yaa koy tàmbali yaa koy xatmu te mënoo ko woon mu metti lool bàyyi cero nañ ko mujj yërëm dafa dem ba mu ca ngeeganaa lañ koy toogal tegal ndax sonn léegi nag dëkk boo dem quartier boo dem kër Modou mi xam nga lu mu lay woo kaay barkeeloo xatmu bi fii dañ lay woo wàcce na fukki kaamil dem wàcce nañ juróom benn kaamil tey wàcce nañ juróomi kaamil fukki kaamil ak benn dañ laa woon ne la kaay barkeeloo xatmu ak foo mën a dem loolu nag ñooñu noppal nañ la li ci des nag yaa ci des sab tool lañ la fekk muy toolu bi yàlla di alquran fadalul xususi ya nga ci am jagleelu yàlla la ko jagleel kon loolu noo ngi la koy dénk noo ngi sa gannaaw nag foo na woo ñu wuy la Modou Diop mi ne moo jiite lépp na la jox numéro ngeen toog di waxtaan nga woo ko su wootee nu topp ko nu ànd ak yow loo bëgg ci daara ñu defal la ko lu ci doon sikk ñu dindi ko ak bëgg la ñu am waaye mënuñu maa ngi sant ñëpp ci loolu dama ne woon sëñ Modou moom door nañu xeer waaye dañ koy delloo bagages yi ndax lépp mooma waaw ahlulahi xasa bi mu doon wax moom mii la allazina yatluna kitaabulaay ba kooku yaa ma gën a jàng waaw sadaqallaahu aziim waaw def nag léegi nag maa ngi sant ñëpp di gërëm samay waajur ñi nga xam ne ñoo ma teete ba ma agsi fii lépp Alaaji Njugo Jóob la ak Anta Njaay ja Sooda Sey ak Fati ja ñoom ma bu du woon ak ñoom duñu fi mën a def dara bay agsi fii ndax kat ñooy suñuy waajur xamuñu woon dara sunu bàyyi nu dugaloon ca 1975 ci daara mooy daara jii ñëw ba ci daara sëñ Maxtaar Naar Lo ñoom Mor Mbay jàngal nu sàmbatal ma ñoo jàngandoo ba ñu xammee nag ñu wàññi ko xam ne nag dem Europe ba ñëw xam ne nag li ñu nekkoon du dëgg xam suñu bopp nu wàññi ko yàddi nab na bi kon nag nu ñu man moom ngeen jàppale nu ci nab nab ji ndax xamuñu fu ñuy teg suñu tànk maa ngi gërëm waa ñoom rek gépp di gërëm waa Daaru Salaam di gërëm Siini Jaw nga xam ne lépp mooma di gërëm ñoom Ahmed Gaye bàyyiwuma kenn di gërëm nag sama xalifa Ngañ Diop lépp mooma lu may wax mooma terrain bii tey jii fii la sama maam yoroon gétt kon nag nun suñu àndee Ngañ Diop def ko daara noo ngay jéem ak gétt fi nekkoon ak dàgga suñu góorgóorlu ba def fi jàkka góorgóorlu ba def fi daara noo ngay jéem la ñu bëgg nag moom ñu jàppale nu ba ñu jébbal ko suñu doom jébbal ko suñu set ndax yàgg-yàgg dañuy dem te jot na waa jot na comme juróom benn fukki at wala juróom fukki at yu teg boo sosee lu mel nii am na loo ci séenu waa ñoom rek tax nga di ko def kon nag sëñ Modou mbir maa ngoog man dama sant ba xamul lu may wax maa ngi sant si mboolem samay doom yi bàyyi rawatina Njugo Jóob mi nga xam ne mooy sunu xalifa lu ñu fi def mooma weeru dee mu yor na xaalis li kii di wax nii am na jamono ma tag ci daara sëñ Modou di ko wax jaay sama oto dugal ca ma dana ma ko jaay 1 million 200 ma def ko 8 mois fay ko ak sëñ Mbàkke bi ndax tuuti mu dem sëñ Modou Njugo Jóob moo jàppaan jëlaat alalam def ci jaay naa ñaari oto def ko ci daara ji te loolu lépp booba damaa dem Europe yàlla jàpp ma ak jamono
mu naqari mënatumaa dem Mamadan moo ma jaay oto ni ko sëñ Modou waxe ma def ko lépp defaat ko ci daara ji ba mu sosoo ba léegi bu fi téeméer nekkee fanweer yi lépp social la waaye ci biir social boobu nag ñoom rek am nañu baax am na ñu ma woo ca suuf jël ñetti donga ñii jël ñaari donga di leen ko fayal loolee nag dama bëgg ñooñee muy yaatu ñu def ko daal seen maxtaan naa loo ñoom rek daal ko defar ko oustaz Sambatal di ko defal sëñ Modou mi na tas at mi yëpp juróomi junni kenn ko ne war nga koo mën a fayal zakkaat yi ñuy joxe di ko tasaare ci suñ mag ñi te waruñu ko lekk war nañ ko def fii kenn ku ne war naa jël ab donga fayal ko juróomi junni par année du la wàññi dara ndax suñ portable yi gis nga barki démb 200 000 laa ko jëndee war naa mën a fay fukki élèves fan laa ko teg te dama cee bari moroom kon nag nañu delluwaat ci njàng mi jàppale xale yi nit ñi nag bëgg noo jàng daara yi nag ñu ngi yokk gi nag mooy dëgg moo gën buñ ko yokku rek daañu mbalax suñu yokku daara yi leneen dana xew kon nag comme daara yaa ngi yokk nañ leen jàpp dem leen a organiser maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp damaa munta wax tey moom damaa kontaan wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw nañ déglu imaam mu ñaan na ñëpp tàllal te bala ngeen a dem na xéewal yi nañ ko xéewlu bisimilah nañ jàng fatiha teg ci ñetti qul huwallahu ahad tëje ko assalaatu ala nabi ñaan yàlla jàmm ci dëkk bi mboolem adduna bi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu wàccee barke ci barab bii ñu nekk yàlla na fi yàlla wàccee barke bismillah téere bi bawul dara jàngu ko xam dara mooy suñu saafara ñu nang moom ba kaw sara téere bi bawul dara